li fi xew tey du dara lu dul développement parce que jamono bi ñu toll dafa nekk jamono bi nga xam ne jamono numérique la te numérique bi ku ci dugul rek bokkuloo te internet bi aujourd'hui ñëpp xam nañ ne c'est un moyen de développement outil la dootul luxe c'est une nécessité ñëpp dañ ko war a am. man bala may wax dara damay wax Modou encore félicitations et tous nos encouragements parce que tey Yeumbeul Sud waxuma sax Yeumbeul Sud mais dama war ne département de Pikine tey tiitar nga fi tey buñ ko waxul dañuy soxor parce que li nga fiy def jàpp naa ne waroon naa ki nga xam ne moo nekk ci mairie bi. donc yow su fekkee ne amoo lenn loo xam ne état dala ko defal nekkoo ci benn institution sa liggéeyu bopp nga yor ngay jël sa alal di ko def ci commune bi di ko def ndax président Macky Sall franchement amal nañ la njukkal. symbole la El Hadj Modou Mbène indi symbole la APR waa APR bëgg a wone symbole boobu moo tax ñun ñëpp ñu teew ci lancement wifi bi. comme ni ko Talla waxee le plus important du connexion bi mais le plus important moo di lan la ci jeunesse su Yeumbeul di ci jëlee ci xam-xam ci relation yu baax ci njëriñ loolu moo tax ñu def démarche yi pour mën ko am loolu nag outil la bu ñu war a sàmm dem ci profité comme ni ma ko defee démb rendre hommage à Modou Mbène boo xam ne bi mu ngi def liggéey bu mucc ayib bu am solo au nom des populations de Yeumbeul Sud au nom du président Macky Sall et au nom de l'APR. loolu nag su ko Modou defee defalu ko ngir boppam kase dañ ko def ngir Yeumbeul yëpp muy commune bi amul xaaji amul seen niñ ko defee fii nag incha allahu rabbi fës nañ ko yéene defee faneen ak faneen ba mu daj. comme ni ko directeur bi waxee sànq tey connexion internet nekkatul loo xamante ne luxe la mais c'est une nécessité ndax dañu wax ne am na étude buy montré tey. boo demee ci lycée yi boo laajee élèves yi ne leen tey yéen ci ban canal ngeen di informé woo dañ 90% élèves yëpp dañ lay wax ne ñoom ñi ngi amee information via l'internet mooy via les réseaux sociaux. kon tey président Modou Mbène bu ñëwee fii ci place publique de Yeumbeul mu def fi benn wifi boo xamante ne wifi gratuit la tey permettre na tey jeunesse boobu ñu mën a am seen ay xibaar mën a def seen ay recherche. Modou Mbène def ko ci. jàppale président de la république ànd ceeg Gadio Talla Ndiaye ak tous les responsables yi fi nekk ñoom Grand Faye dafay wane ni année sociale yi président Macky Sall di wax ñoom dañ ko anticiper lépp luy jafe-jafe nit ki jël 500 francs chaque 2 heures nga def ko sa téléphone pour connecté wu ñun la tey boo demee ci place publique bi doo fay dara nga mën a connecté wu liggéey li nga bëgg a liggéey sa téléphone loolu jàppale askan bi la loolu day wane ni. niñ ko defee ci wifi émergent bi danañ ko defee ci secteur bu nekk. Yeumbeul la ñu dëkk Yeumbeul la ñu am tey nag dama jàppan tey jii réseau wifi bi dafa am na loo xam ne lu am solo la ci Yeumbeul ndax bu ñëwee ba ci école primaire bi xam ne moo nekk ni Yeumbeul nga xam ne bokk na ci école bi gën a mag bokk na ci école bi nga xam ne moo gën a yàgg ci Yeumbeul kon jàpp naa tey ñun li ñu def nii juumuñu ndax fii la safee fii la soxla fii la ko soxla ndax élèves yi jàngee yaakaar naa lu am solo la kon ba tax na waa Yeumbeul seen réseau ngoog parce que li ñu bëgg mooy réseau bi wifi émergent dañoo bëgg Yeumbeul émerger ci la ñuy nekk ci la ñuy dox ci la ñuy wax ñun nag li ñuy def toujours à chaque fois li ñuy def dañoo bëgg bu ñuy jëf loo xam ne tey jii ñëpp a ko bokk ñëpp di sant seen bopp réseau bi mi ngi tudd réseau émergent li c'est gratuit li tey li ñu bëgg mooy tey suñu pexe tey li ñu moom la ñu bëgg ti incha allah rabi li ñu bëgg mooy dans un mois Yeumbeul fu waay taxaw di connecté gratuitement loolu mooy suñu xalaat te incha allah rabi ñu ngi ci projet baa ngi taxaw li ñu bëgg mooy Yeumbeul commune Yeumbeul Sud fu waay taxaw li ko war à 1 kilomètre fu waay taxaw di connecté lu mën a nekk la. xale ñu yara fi nekk xëy na mënu ñàkk nag dañuy soñu rek pour xale yi ñu bàyyi na xam ne liñ koy doyee du pour loolu tey li ñu koy doyee dafa nekk loo xam ne tey jii pour jàng ci pour mu mën laa jëriñ ci xam ne mooy sa wàllu dund ak li nga xam ne mooy sa wàllu liggéey moo tax ñu koy def ak sa wàllu jàng aussi surtout parce que am na yoo xam ne cours yoo xam ne xale yi tey technologie dafa avancé ba xam tey ji ak le ministère de l'enseignement supérieur créé nañ loo xam tey ji njàng mi mën ko def à distance kon loolu tey jàpp na loo xam ne aussi ci loolu la ñu inspiré wu ba mën a xalaat lu mel nii pour def ko Yeumbeul tey à Yeumbeul Sud